góor ñi waxtaan bii may wax ak yéen bëgg gi ma bëgg jigéen ñi moo tax dafa am jigéen ñoo xam ne xamuñu sëy valoriser wuñ seen bopp yàq neen seen dignité ak seen personnalité nekkee nu ñu warut a nekkee ma bëgg ngeen xàmmee leen ngir jigéen ñi am valeur te doon ay ndandite bu ngeen leen takkee sëy bi mën a neex ndax dara waralul tas gi lu mooy góor goo xam ne dalay wan lu nekkul ci moom ba nga sëy mu won la jikkoom te kam la commandé ak ki nga livré du benn nga bàyyi ko waaye bu ngeen jaawalee jigéen ñi rek du dem moo tax may sepp ci jigéen ñi nga xam ne amuñ valeuru jabar te kenn waru leen a takk te waxtaan bi neex na jigéen dëgg yi ndax am na ñoo xam ne ñu ngay tooy neex neen bëgg neen sëy am neen mbëggeel buñ jox góor waaye góor ñi la seen xol yàqu ba xamatuñ kan mooy jigéen ju baax ma bëgg leen a xamal nag ne moytu leen takk jigéen ju amul benn métier amul ambition amul gis-gisi àddina bul ko takk gis nga sëy du ay sapeur pompier yuy dem pour rescue nit ku nekk ci safara wala ku doon lab jigéen bu amul benn métier bu mu mën jigéen bu amul benn ambition amul benn vision kooku du jabar jigéen bu mënta contribuer dara mentalement mënta contribuer ndax amul xel émotionnellement mënta contribuer ndax amul xel financièrement mënta contribuer ndax amul métier liggéeyut soo nekkee ak moom bul foog ne yaa ngi tabax famille kat xam nga naan la dafa mel ni danga adopté adulte mag nga adopté rek doom nga yoroo jabar si jabar joo xam ne boo jaaxlee du la wax xalaat ndax jàngut amul xam-xam jabar joo xam ne boo doon soxla 1 million am 845 000 mënut la montali 3 000 jabar joo xam ne xamut àddina émotion sax mënut la ko servir kooku boo ko tabaxee amoo kër boo ko takkee amoo kër tabaxoo kër jigéen jooju dafa mel ni yara daal boo yar rek doom joo jurul teg ko ci kër gi différence bi mooy da ngay tëddee rek amul benn njëriñ jigéen dafay doon intellectuel jàng liggéeyi mën dara di jéem dara nekk ci yoon góor ñëw jàppale ko mu yeggale ko ca yoon bam jaar loolu laa gëm man Cheikh Ahmed de ku jàngut liggéeyoo duma la nopp siquma ko ak yow parce que ñaari teranga lañu yàlla terale xam-xam ak am-am boo ci amul benn man handicapé nga sëyuma ak handicap sëy naa ko sañ naa ko bët bu gisul pour man du handicap de tànk yu baaxul pour man loolu du handicap de handicap mooy jàngoo xamoo liggéeyoo amoo kooku dafa handicap ndax teranga àdduna ñaari tànk la ndeyjoor mooy xam-xam càmmooy mooy am-am droite bi mooy xam-xam gauche bi mooy am-am the right mooy xam-xam the left mooy am-am ku xamut amoo lafañ nga àdduna bii boo jàngul xamoo amoo xam-xam amoo alal yow lafañ nga boo amee tuuti xam-xam yaa ngi soox boo amee xam-xam tu es bon yaa ngi cool boo amee am-am yaa ngi cool lii mooy teranga àddina xoolal bu leen fi nekk di nax seen bopp ay ku noo yàlla kii dafa bokk ci teranga àdduna bi nga am xaalis dafa bokk ci teranga àdduna nga am xam-xam xam li ngay def xam li ngay wax xam ni nga koy defee ak na nga koy waxee bu situation yoo nga mën koo régler loolu xam-xam la moo tax ku yàlla mës a yónni jox na la xam-xam yonent yàlla insaan nu yàlla def ak moom docteur yi dañuy faj muy dundal ku dee da ngeen mës a gis docteur buy indi nit niw bu dee yonent yàlla daawuda nu yàlla def ak moom yonent yàlla muhammad nu yàlla def ak moom bu sàmmee gétt gum xar bum laal nga am meew ku yàlla mayut xam-xam mayut loo amam dangaa lafañ bu nit ñi toogee nekkal ci ginnaaw bu ñuy wax na nga noppi te lu diis na nga ko yenu ndax amoo loolu àddina dama ne ku amul dara bu ñëpp toogee toogal ci ginnaaw bu nit ñi toogee na nga taxaw protéger nit ñi bu ñuy wax noppil kenn laaju la sa xalaat fëggal daldi nit ñi te lal ko ñu dem bu oto bi paanee ñëw leen puus
lan moo tax ngeen war a def loolu mooy da ngeen am cër ci société bi yàlla bi mu ne sadaqa lu mu wax fuqaraawu ak miskin yéen a moom sarax puus leen oto bi mu tàkk amu leen dara xamu leen dara soo bëggee loolu jeex demal jàngi boo amee xam-xam doon professeur kenn du la puusuloo oto c'est simple demal nga liggéey suuf si yaatu na boo doonee entrepreneur am sa alalu bopp da ngay jël ay midaan yu lay liggéeyal àdduna c'est pas méchant faaw ñuy wax mbiri nu mu demee ngir ñu am jom waaye toog nan noo ku ñàkk yàllaa ko dogal yàllaa yor wërsëg man gëwma loolu yàllaay dundalaate bul dànk lekk gëmal ne yàllaay dundalaate nga toog yàllaay dogal war a saf puub ba pare dem ci douche bi te ne yàlla doo toog foofu noonu yàlla dogal yóbbu la ci douche bi nga puub faaw ñu réalistique dama ne xam-xam ni mu ubbeekoo nga toog ba mënoo liir am nu mu ubbeekoo nga dem ba mënoo yor sa dépasse bopp bu nit ñi toogee na nga taxaw kat bu ñu waxee bul wax sa xalaat fu ñu ko soxla dara yow kay nekkal mbaamu nit ñi rek ku ne da nga am cër ci àddina nen leen ko doxal yàlla nañu yàlla may xam-xam buy jëriñ ak am bu barke nde ci ñàkk laa juddu de waaye fexe naa ba dagg ko moom awma lu ne gàññi waaye kenn fajut suma soxla tey suma patron bopp laa li ma bëgg ni ma ko bëggee laa koy amee xëy rek xool suma néeg meuble neexuma ma génnee yëpp may indi yeneen doomu jaaykati caakri bi bañ na kon noonu rekk la ma bëgg jigéen yi ngeen warut a takk laa leen di wax yéen góor ñi xam nga lu tax ma leen di wax lii su ngeen takkut jigéen ñi ngeen war a takk rek ñi mérito sëy buñ sëyee toog te man dama bëgg jigéen ñi toog ci seen sëy mais am na ñu parewut a sëy ñi parewut a sëy laay seppi benn mel ni jeeg buy tànn ceeb sànni fële ñu jéem a changer seen bopp ñëwaat parce que jigéen ñu bon ñi yàqal neen ñu baax ñi seen chance jigéen ñu amul objectif yi tax nañu yàpp ñi am dignité ñi te loolu normalut jigéen la d'accord naa mais ki xam valeur am xam dignité am kooku mérito na lépp waaye ki xamul boppam na ma xaar na le moo tax ma bëgg ngeen xam yéen góor ñi yéen jigéen ngeen warta takk ndax bu ngeen gisee ñu melut nii ngeen rey ci seen bopp te xam ne seen ndey la jigéen bu baaxee yaay la jigéen bu baaxee sœur la jigéen bu baaxee aljana la jigéen bu baaxee chance la yaa une grand homme c'est une grande femme luy loolu dama ne moytul ma jigéen joo xam ne dafa jàpp ne nangul jëkkëram loolu ci ñàkk fayda la bokk moom pour moom nangul sa jëkkër c'est un signe de faiblesse jigéen jooju ku ko takk amoo jabar gis ngeen fexeel rek nga ne dangay nekk ak jigéen joo xam ne dafay weerante ba mel ni ku nekk ci guerre di indi raison di taal téléphone di woote preuve waaye yow diw yow nangam dangay gaaw a màggat yow góor bi dëkk ak kooku ba soo ànd ak sa pap ku la gis dala naan kii sa frère la jigéen juy weerante ko xam ne foo ko fekk mu nga bëgg a nekk ci dëgg foog na ne boo waxee mu nangu sax dafa ñàkk fayda ku nekk ak moom gaaw a màggat rek décision boo jël nag mu koy xaccoog yow sa kër doo fa mës a am jàmm dafay mel ni tribunal pour nga am ndam faaw juge bi jox la ko da ngay indi ay preuve nga mel ni avocat di wax muy wax ba am ndam décret bi wàcc nga dem sëy coopération la waaye du ñaari ego yuy xeex kan moo dàq contrôler sa morom kon jigéen ju rëy jàpp ne moom nii la toll mu ngi bëree nag ci kër sëriñ si kër intellectuel yi ñii seen jigéen dañuy rëy mbàkke bu yaayam doon mbàkkol nga takk ko sa xol sedd ci moom
mu déggal la yaru am na waaye ñoom seen bopp xam na ne bëriwuñ ndax mbàkke gi dañ koy dund di dund mbàkkol mbàkkol bi neexu ñoo yor ñeseen bu bokk ci Baay Ñas ñaari yoon neexut a yor bu ñu jàngee ak bu ñu jàngul dañuy yëg seen cëriñ gi ba mel ni buuru leen ceddo bu pauvre neexut a yor ndax day rëy te du am daraja intellectuel bu amul coono àdduna neexut a yor ndax soo làkkul grammaire rëy du la nawloo day foog ne yow tu es une imbécile te ijoo mën na am diplôme néew ju doole bu alal bett neexut a sëyal day xeeb ñum gënul kon jigéen pour nga sëy ak moom faaw mu oyof faaw mu oyof ma di leen fàttali ne képp koo xam ne mballu ngay def nga am problème ci sa mballu garab bi la mën a faj soq la tudd foo ko mën a amee moytu leen jigéen boo xam ne relation am ak papaam dafa yàqu dafa ñaaw kooku du jabar mel na ni lu rëy laa wax de mel na ni dama ñàkk yërmande mais dëgg laa wax de lu tax ma wax loolu jigéen bu joxul cër góor gi gën a importance ci àddinaam góor gi ko jur indi ko ci àddina beneen góor bum na daf lay respecté rek nax na boppam munta nekk dafay obsédé ci yow ragal la te bis bu la jekkoo téegal sa ndey ba nga xoolee boor jigéen bu respecté wul baayam amul cofeel ci baayam joxul baayam attention tegut baayam cër beneen góor bum ne dina la respecté du dëgg ndax jigéen ñett lay gën a bëgg ci àddina doomam jim sukk jur càmmeñam bu mu bokkal ak baayam ju ko jur su amul cofeel ci ñett ñi les tombe amoo jabar jigéen joo xam ne dafa mere baayam ngir lim def yaayam dafa mere baayam parce que raison ABC raison yëpp raisonnable na awma ci problème yow dina la téegal ba nga xoolee boor ci li ko baayam def ndax mentalité jigéen bu ko góor gaañee rek góor lay gaañ li baayam def yaayam mu métti ko mer moomu day dem ba du amati yërmande ci jigéen yóbbu na ñii ci lesbienne ñii mu def leen ñu ne ay lan leen ay féministe ñii mu def leen ñu ne ay activiste leen fekk dañuy fen seen baay moo toroxal seen yaay mu naqari leen ñu mere góor ngem bu taxaw góor gu am problème ñu bugg laa lekk activiste yu bari féministe yu bari seen xol a seddul benn dañoo yàq seen xol bi góor a ko def wala baay ju bon leen am waaye féministe bu am papa ju baax am jëkkër ju baax booy xeexal jigéen nit di nga am yar ci góor kon bu leen takk jigéen boo xam ne relation ak papaam dafa yàqu du jabar ndax góor gi njëkk ci àddinaam bu ko mënta jox cër yow mii ñëw nekk jëkkër mënu laa jox cër bu la ko waxee dalay nax te yàgg di nga xam ne ku respecté wut bàyyi mënta respecté jëkkër ndax bàyyi gën a foor jëkkër relation bàyyi ak doom moo gën a neex jëkkër man bokk na ci sumay signe ma xool sa diggante ak sa baay bu neexee rek doxalal yaa ngi baax ma di leen fàttali ne xet gu neex ci seen mbàjj seen cuuraay raxas seen loxo yi mu set fenn ngeen ko mën a amee muy centre unique centre unique cuuraay yu kenn mësta gis leen jëlee Dubaï Makka Médine Amérique France Europe di ko indi Sénégal di jaay lu am valeur te cher ci njëg bu yomb seen numéro lan la 77 638 78 79 boo fa demee rek am li nga bëgg moytu leen jigéen joo xam ne relation bu neex bu mu nekkoon da koy reetaano di ko caricature gis nga jigéen bu nekkee ci relation bu yàgg mu toog mën koo reetaanee ëllëg noonu lay reetaanee sa bos jigéen joo xam ne dafay toog
di mën a waxtaan góor yam doon laalanteel légèrement rusu ci ragalu ci genewu ci si biir waxtaan bi xolam di sedd mu ciy bëgg di ci bëggee kooku du jabar ndax jigéen bu ñépp am accès mu denc mémoire bi ba genewul pour wax ko waaye góor gi bul fenal sa bopp kooku sëy munta tax mu bàyyi ndax sëy du dara lu mooy luñ daganal nit ki bu xamut limitam xamut fu mu war a yem ak nu mu war a doxalee boo foogee ne nopp gi nga ko nopp dina tax mu soppeeku tu te trompes gravement yow spécialo ba fi mu jaar yépp méttiwu ko yow xam nga lan la beneen chapitre nga rek ci livre am you are just another chapter jigéen mën na laalante ku ko neex moom boppam du suma affaire mën na dem fu ne mais nag war na respecter boppam respecter kum nekkal ba du ci def waxtaan topp la su ma far bëlee moo la mën bi ma jàppee bi ma nangamee wuy sama ndey non soxlawuloo wax ko wax bi manque de respect la xarit waxuma jëf ji yow la sa bopp la sa taat la yow ak yàlla la du suma affaire mais tiim sa góoru tey di ko wax sa laalante démb di ci reetaan ak a kaf jigéen bu koy def ku ko takk amoo jabar muloo jabar de waaye yéen góor ñi ma fàttali leen ne su dee da ngay gaaw a daanu ngay taxawal du dëgër nga bëgg a nekk ci jigéen ba kontaan da ngay woote numéro bi nga jënd ci garab yu ñuy jaay ban numéro la 77 285 38 38 garab yu wér la wuur te baax te amul benn effet secondaire. ñaareeli jigéen bi nga xam ne yéen góor ñi bëgguma ngeen takk ko mooy jigéen joo xam ne dafa accro ci réseaux sociaux accro boo xam ne nag validation yëpp réseaux sociaux la koy xaar bu leen jaawale nag jigéen juy dem réseaux sociaux pour jàng nu muy sëyee waxuma kooku jigéen ju wéet dem wéttale ko réseaux sociaux mais saa yu amee farata du fa nekk waxuma kooku de jigéen joo xam ne bu demee réseaux sociaux xelam la bëgg a yokk xolam la bëgg a dalal waxuma kooku ki ko tàmm miin ko ba addict ci kooku laa nekk bu leen ko takk am na jigéen ñoo xam ne ci internet bi bu ñu dugalee photo amul ay vie yu bari dañuy mel ni ku feebar bu amul zem dañuy mel ni ku feebar bu ñu leen saagaa ci internet ñu mel ni ñu feebar kooku ay jàmbura ko gënal relation boo ci duggee da ngay sonn suma page bu mag la jigéen buy nekk réseaux sociaux dafay jàpp ne page am moo tax mu importance ba moom mooy tur bu ma la rëkkalee live li ma la xamal nangam kooku du jabar du jabar jigéen joo xam ne bu photo woo balaa mu la koy jox yow mim nekkal posté na ko snap posté na ko Facebook YouTube door a ñëw ci yow kon ñi ci biti ñoo ko gënal jëkkëram kooku du jabar jabar lu rafet ci yow sa jëkkëram moom lu neex ci yow sa jëkkëram moom kuy wut validation réseaux sociaux moytu ko su boobaa yow daf la jàppee caméraman rek bébé kaay photo ma boo ko photo bi du pour yow da koy wane ci caméraman xam nga lu mu mën a photo da lay photo jox la dem yow da nga mel ni caméraman yaay jënd yëre yaay toppatoo yaay def lépp mais validation bëggut ko ci yow kooku du jabar jabar dafay protéger dignitéem waaye jigéen ju perte dafay protéger ay viam ak laygam ak zemem ak partagem kilifa da lay dugal sa nga dugalaat ko sa statut wane ne kii la ñu ci bëri dañuy jël seen photo yónnee ko nit ñi te naan bu leen ma def lii c'est mignon yow yaa yónnee sa photo nit ñi dugalaat ko seen statut nga ne buñ la def nii dara gënta neex nit ñi régler la lijjanti la ba jël sa photo teg seen statut waaye yow yaay photo di yónnee di laaj ko dugal wër statut nit ñi nag ku ne nga capturé ku capturé nga mere ko te naan yéen bu leen ma def nii lan la nit ñi def dama ne jigéen bu amee dignité ak personnalité dafay protéger boppam jigéen bu ñàkkee valeur dafay protéger li ko nit ñi di estatek nangam baaxul jigéeni réseaux sociaux bu addi ku ko takk amoo jabar
ma di leen fàttali ne xetu cuuraay bu neex ci sa mbàjj, xetu cuuraay bu neex ci sa kër ak say rido, xetu cuuraay bu neex ci sa jëmm, Centre Unique ñoo koy jaay. seen numéro 77 la 638 78 79 su ngeen jëndee seen cuuraay du ngeen ko rëcc, may wax ak yéen. jigéen bu la naan wan ma sa bopp dama la bëgg a xam balaa ma lay sayal te wonut la boppam xamoo ko, bul ko takk. ndax dafa am différence ci jigéen dëgg lu tax ñu ne jigéen ak ku gëm ne princesse la te amul benn kindoom. yow princesse bu amul dak amoo ay jaam, yaa xëy def sa bopp princesse wala une reine boo xam ne yow amoo trône, mënta nekk. jigéen boo xam ne buggoo ci góor lu mooy mu defal la vie boo amul sa kër ndey amoo ko sa kër baay mënuloo ko sa bopp, mais góor foog nga am xel xam ne kii du jabar. ku bëgg àdduna la kuy utiliser say ngir mu doon investissement pour àddunaam baax rek, loo koy takkee soo ko takkee amoo jabar. kooku du jabar, business woman la. jigéen bu la bëggee jëkkër bëgg am ak yow doom dafay investir ci yow. jigéen joo xam ne dafa delusional nag dafay yaakaar lu mënta am. kon bépp jigéen bu ngeen nekkal mu leen di laaj lu mënta am kooku du jabar. gis nga jigéen bu lay laaj mbëggeel daf la war a delloo mbëggeel bu toll noonu, bu lay laaj affection daf la war a delloo affection bu toll noonu, bu lay laaj xaalis daf la war a laaj loo xam ne moom mën na koo am même boo ko joxul. juddu ci kër sa baay mënalut la, sa yaay mënalut la, sa ay frère mënaluñ la, yow mënaloo sa bopp nga laaj góor lu sa ay waajur mënut ci yow, loolu fan nga ko teg? su la góor gi bëggee warut laa gën a bëgg sa baay, lu tax sa baay defu ko? amu ko, ok du problème. lu tax sa ndey ji la indi ci àdduna defut ko? amul ko, oh ok du problème. sa ay frère rek sa sœur ci kër gi lu tax defuñ ko? amuñ ko, ok loolu du problème. yow sa jëmmi bopp lu la ko tey am mënoo ko. waaw ñàkk mën bi sa yaay tële, sa baay tële, sa ay frère rek say sœur tële moo la war a def yow nga am jom ba bul teg nit lu mënul. ma di leen bàyyiloo xel ne kàttani góor bu néew daal bëgguma koo dégg ci fii ma toll. àndalaa buri doy waar ak soq garabu góor yu baax la 100% naturel la. woote leen 77 285 38 38 ngeen am ko. moytu leen jigéen joo xam ne seen biir néeg lay def ngànnaay. ci naka? gis nga affection bu ko nit defee ngànnaay pour toroxal la wala am ci yow dara, wala utiliser ko ngir nga mën koo def dara, wala yar la ci, wala pour contrôler la ci, na nga xam ne nobuñu la. ci manipulation képp leen nekk ak yow. te manipulation ku nekk ak jigéen ju lay manipuler amoo jabar. ku nekk ak jigéen ju lay manipuler amuloo jabar. jigéen ju baax bëgg a sëy nangoo sëy intimacy biir néeg da koy utiliser pour dëgëral néegi sëyam. dina sol becco bu jotee, dina lëmbal bu jotee, dina togg bu jotee, dina la raay bu jotee, dina la ko ràccal ni nga ko bëggee ba waxtu bi nga ko bëgg. waaye jigéen bu toxique loolu da koy jël pour dominer la. li ma gën a bañ jigéen timma ci lal naan ma kuy sa yaay ak kuy sa papa ak yëfi doomaraam yooyu. kuy sa papa ma ne la Malick Cissé, kuy sa yaay Xadi Soxna. su ma la waxee dara di nga ko def ma ne la déedéet neex naa safoo. parce que moment bu neex ba waruloo ko utiliser pour manipuler ma neen ko dund naturellement mu jeex. boo ci dugalee manipulation ma bañ. boo ma ko yéenewut ba yëkkati ko ma raxasaat li ma yor denc toog te xam ne pax mu dul fees loo ci def doy na. bu ñu kenn sonnal. bu ñu kenn sonnal. laalante duñ ci jàpp otage góor déedéet. laalante élément la
pour nga mën a contrôler sa góor contrôler sa sëy mais pas di ko ci manipuler moytu leen jigéen juy manipuler ana njaayam awra jigéenam di ko manipuler soo bëggee laal non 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 kooku du jabar man de boo ma ko defee ma fase la boo ma ko defee ma fase la nga dem sa yoon ndax li gën a sacré ba tax ñu sëy ñu war koo utiliser pour mën a déggoo spirituellement émotionnellement affectionnellement nga jël loolu di ko utiliser pour yow say ego sa intérêt bopp bëggatuma wax naa leen ni bépp jeeg bu may déglu bëgg xet gu unique bu mësta mën a am feneen ak ci leneen pour sëy bi neex néeg bi baax centre unique ngay dem seen numéro di 77 638 78 79 di nga am parfum yu neex yoo mësta dégg ci àddina ngeen xam ne am na jigéen boo xam ne kenn waru koo takk mooy jigéen bu bañ góor kenn du ko takk man de bu ma lay doxaan nga naan góor ñëpp a yem kenn baaxu ci góor problème rek la góor moom laalante rek la bëgg jigéen boo gis muy waxee lii xëtër yow suma mbokk góor kaay ma diggal la bañut góor dëgg-dëgg de responsabilité la bañ te relation mënoo koo tabax ak koo xam ne dafa jàppee góor noonu mënta ne ku bañ góor jàpp ne góor yëpp ay xaj leen ay imbécile leen yéen a ngi dégg jàpp ne góor problème kese la góor du projet moom bëggul góor nga dem di ko takk yow yi nan ngay àndeek sa noon ngeen ne da ngeen di tabax kër fonde famille sa noon la kii bëggul góor di doo ko bàyyi man de boo ko waxee dama la naan dëgg la de ay imbécile leen man nag maa ci raw man moom doomaraam laa damay dóore man ma jaay la film bu bon nga ba ma bala ñu dem mais sentimentalement am na ñuy dul yëg góor raayal yëguñ fóonal yëguñ tëddal yëguñ bëggul góor nga di ko takk leen la jànj la loo koy takkee da ngeen war a takk ko bëgg góor am na ñu bëgg góor ñoo xam ne boo leen xoolee sax ñu tooy man ñooñu laa bëgg góor den koy bëgg dafa am jigéen ñu bëgg góor góor dóor na góor toroxal na góor fen na góor trahir na góor yàq na xol waaye ba tey góor leen bëgg toujours ñu ngi gëm ne rek y a des chances y a des opportunités there's still a chance there's still an opportunity the next person could be the jackpot they still believe that they can be happy loolu leen gëm kooku mën naa koo sëy awma ci problème waaye koo xam ne boo ko tuddalee góor mu mel ni ku bëgg a dee nga ne yow danga koy convaincre naan ko kooku bañut la bëggul la góor la bañ léegi nag bu dee góor nga xamal sa bopp bu dee doo góor sa affaire la beneen bi jigéen bu nekk ak beneen bi jigéen bu nekk ak relation ci yow ba tey mu mel ni nekkul ci relation du la poste du la dugal du la présenté du ànd ak yow yow rek la ko séqal mën na nekk ak yow ci téléphone bi 1 mois kenn xamula gis nga jigéen joo xam ne weekend bu jot mu génn teg la ci kër gi wala teg bébé damay tukki fii damay dem fii dañu nangam jigéen joo xam ne àddunaam yëpp guddi gi da koy génn foo ko fekk mu ngi dem paari foo ko fekk attention am nekkut ci yow kooku pareegut a sëy jigéen dina baax lool te du paree sëy jigéen dina baax te du paree sëy kooku parewul sëy den koy pare
kooku dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo ragal maturité ñoom su demee ba nga xam ne day mature dañuy daw même relation boo leen ci woowee ci lu sérieux dañuy daw ñoom mënuñ lu sérieux bëgguñu lu sérieux ñoom nay neex rek di kaf di ree laalante bégee mais su waree sérieux rek dañuy xat boo ci amee da ngay dem ba iri leen ci lu sérieux ñu daw la ma bëgg nag ngeen fàttale ku ne nit ku miin paari dem restaurant génn kaf ree ànd ak moroomi jigéen dem place taxawaalu boobu kooku mënoo tabax famille ak moom ndax bis boo ko dugalee ci lu sérieux danga koy indil fitna mooy waral gel yu bari nekkantu leen gën a mën ci sëy ñu bari am far yàgg ak moom relation bi neex moom leen gën a mën ci sëy ma bëgg nag ngeen génn ci loolu bu baax kon yéen góor ñi conseil bii laa am lu ma leen di wax ma bëgg nag te soxlawuloo am gel lu yàgg pour nga xam ban jigéen moo war a mën a ñëw pour yàq sa àdduna pour xañ la jàmm yenn saay jigéen bi ngay doxaan jamono bi nga koy doxaan lépp lu la war a lor ci moom mu ngi feeñ yàlla nga la ko bindal ba mu leer waaye nekk nag moo tax bàyyiwuloo ko xel yenn saay nag ngeen di dugg ci jigéen lépp lu leen war a lor yéen a ngi koy gis mais da ngeen koy ignorer ndax da ngeen xemem wala da ngeen bëgg a tëddee wala da ngeen dof Wolof dafa wax joo xam ne proverbe bu wér la mu ne ngoro lépp lu ci nuyoo ñu bañ koo fay bu sëy bi tasee mu tas ko bañ a fay bañ ko bañ a fay moo tax mu tas sëy bi mu ne lépp lu feeñ ci sëy ñu ne mu ne nuyoo woon na ci ngoro ga den ko fayut yéen góor ñi déglu leen ma bu baax ma wax ak yéen man mi nga xam ne tene naa leen xam-xam ci jigéen ñi jigéen bu la naan wan ma sa bopp dama la bëgg a xam balaa ma lay sëyal te wonut la boppam xamoo ko bul ko takk ndax dafa am différence ci jigéen dëgg lu tax ñu ne jigéen ak ku gëm ne princesse la te amul benn kindoom yow princesse bu amul dak amoo ay jaam yaa xëy def sa bopp princesse wala une reine boo xam ne yow amoo trône mënta nekk jigéen boo xam ne buggoo ci góor lu mooy mu defal la vie boo amul sa kër ndey amoo ko sa kër baay mënuloo ko sa bopp mais góor foog nga am xel xam ne kii du jabar ku bëgg àdduna la kuy utiliser say ngir mu doon investissement pour àddunaam baax rek loo koy takkee soo ko takkee amoo jabar kooku du jabar business woman la jigéen bu la bëggee jëkkër bëgg am ak yow doom dafay investir ci yow jigéen joo xam ne dafa delusional nag dafay yaakaar lu mënta am kon bépp jigéen bu ngeen nekkal mu leen di laaj lu mënta am kooku du jabar gis nga jigéen bu lay laaj mbëggeel daf la war a delloo mbëggeel bu toll noonu bu lay laaj affection daf la war a delloo affection bu toll noonu bu lay laaj xaalis daf la war a laaj loo xam ne moom mën na koo am même boo ko joxul juddu ci kër sa baay mënalut la sa yaay mënalut la sa ay frère mënaluñ la yow mënaloo sa bopp nga laaj góor lu sa ay waajur mënut ci yow loolu fan nga ko teg su la góor gi bëggee warut laa gën a bëgg sa baay lu tax sa baay defu ko amu ko ok du problème lu tax sa ndey ji la indi ci àdduna defut ko amul ko ok du problème sa ay frère rek sa sœur ci kër gi lu tax defuñ ko amuñ ko ok loolu du problème yow sa jëmmi bopp lu la ko tey am mënoo ko waaw ñàkk mën bi sa yaay tële sa baay tële sa ay frère rek say sœur tële moo la war a def yow nga am jom ba bul teg nit lu mënul
ma di leen bàyyiloo xel ne kàttani góor bu néew daal bëgguma koo dégg ci fii ma toll. àndalaa buri doy waar ak soq garabu góor yu baax la 100% naturel la woote leen 77 285 38 38 ngeen am ko. ñaareeli jigéen bi nga xam ne yéen góor ñi bëgguma ngeen takk ko mooy jigéen joo xam ne dafa accro ci réseaux sociaux. accro boo xam ne nag validation bi réseaux sociaux la koy xaar. bu leen jaawale nag jigéen juy dem réseaux sociaux pour jàng nu muy séyee waxuma kooku. jigéen ju wéet dem wéttale ko réseaux sociaux mais saa yu amee farata du fa nekk waxuma kooku de jigéen joo xam ne bu demee réseaux sociaux xelam la bëgg a yokk xolam la bëgg a dalal waxuma kooku. ki ko tàmm miin ko ba addict ci kooku laa nekk bu leen ko takk. am na jigéen ñoo xam ne ci internet bi bu ñu dugalee photo amul ay vie yu bari dañuy mel ni ku feebar bu amul zem dañuy mel ni ku feebar bu ñu leen saagaa ci internet ñu mel ni ñu feebar. kooku ay jàmbur a ko gënal relation boo ci duggee da ngay sonn. suma page bu mag la jigéen buy nekk réseaux sociaux dafay jàpp ne page am moo tax mu importance. ba moom mooy tur bu ma la rëkkalee live li ma la xamal nangam kooku du jabar du jabar. jigéen joo xam ne bu photo woo balaa mu la koy jox yow mim nekkal posté na ko snap posté na ko Facebook YouTube door a ñëw ci yow kon ñi ci biti ñoo ko gënal jëkkëram kooku du jabar. jabar lu rafet ci yow sa jëkkëram moom lu neex ci yow sa jëkkëram moom kuy wut validation réseaux sociaux moytu ko su boobaa yow daf la jàppee caméraman rek bébé kay photo ma boo ko photo bi du pour yow da koy wane ci caméraman xam nga lu mu mën a photo da lay photo jox la dem yow da nga mel ni caméraman yaay jënd yëre yaay toppatoo yaay def lépp mais validation bëggut ko ci yow kooku du jabar. jabar dafay protéger dignitéem waaye jigéen ju perte dafay protéger ay viam ak laygam ak zemem ak partagem. kilifa da lay dugal sa nga dugalaat ko sa statut wane ne kii la ñi ci bëri dañuy jël seen photo yónnee ko nit ñi te naan bu leen ma def lii c'est mignon yow yaa yónnee sa photo nit ñi dugalaat ko seen statut nga ne buñ la def nii. dara gënta neex nit ñi réglé la lijjanti la ba jël sa photo teg seen statut waaye yow yaay photo di yónnee di laaj ko dugal wër statut nit ñi nag ku ne nga capturé ku capturé nga mere ko te naan yéen bu leen ma def nii lan la nit ñi def. dama ne jigéen bu amee dignité ak personnalité dafay protéger boppam jigéen bu ñàkkee valeur dafay protéger li ko nit ñi di statut ak nangam baaxul jigéeni réseaux sociaux bu addi ku ko takk amoo jabar. ma di leen fàttali ne xetu cuuraay bu neex ci sa mbaaj xetu cuuraay bu neex ci sa kër ak say rido xetu cuuraay bu neex ci sa jëmmu Centre Unique ñoo koy jaay seen numéro 77 la 638 78 79 su ngeen jëndee seen cuuraay du ngeen ko rëcc may wax ak yéen. jigéen yi ngeen warut a takk laa leen di wax yéen góor ñi xam nga lu tax ma leen di wax lii. su ngeen takkut jigéen ñi ngeen war a takk rek ñi mérito sëy buñ sëyee toog te man dama bëgg jigéen ñi toog ci seen sëy mais am na ñu parewut a sëy ñi parewut a sëy laay seppi benn mel ni jéeg buy tànn ceeb sànni fële ñu jéem a changer seen bopp ñëwaat parce que jigéen ñu bon ñi yàqal neen ñu baax ñi seen chance. jigéen ñu amut objectif yi tax nañu yàpp ñi am dignité ñi te loolu normalut jigéen la d'accord naa mais ki xam valeur am xam dignité am kooku mérito na lépp waaye ki xamut boppam na ma xaar na le. moo tax ma bëgg ngeen xam yéen góor ñi yéen jigéen ngeen warta takk ndax bu ngeen gisee ñu melut nii ngeen rey ci seen bopp te xam ne seen ndey la. jigéen bu baaxee yaay la jigéen bu baaxee sœur la jigéen bu baaxee aljana la jigéen bu baaxee chance la. yaa une grand homme c'est une grande femme. luy loolu dama ne moytul ma jigéen joo xam ne dafa jàpp ne
nangul jëkkëram loolu ci ñàkk fayda la bokk. moom pour moom nangul sa jëkkër c'est un signe de faiblesse. jigéen jooju ku ko takk amoo jabar. gis ngeen fexeel rek nga ne dangay nekk ak jigéen joo xam ne dafay weerante ba mel ni ku nekk ci guerre di indi raison di taal téléphone di woote preuve waa yow diw yow nangam dangay gaaw a màggat yow góor bi dëkk ak kooku ba soo ànd ak sa pap ku la gis dala naan kii sa frère la. jigéen juy weerante ko xam ne foo ko fekk mu nga bëgg a nekk ci dëgg foog na ne boo waxee mu nangu sax dafa ñàkk fayda. ku nekk ak moom gaaw a màggat rek. décision boo jël nag mu koy xaccoog yow sa kër doo fa mës a am jàmm. dafay mel ni tribunal pour nga am ndam faaw juge bi jox la ko da ngay indi ay preuve nga mel ni avocat di wax muy wax ba am ndam décret bi wàcc nga dem. sëy coopération la waaye du ñaari ego yuy xeex kan moo dàq contrôler sa morom. kon jigéen ju rëy jàpp ne moom nii la toll mu ngi bëree nag ci kër sëriñ si kër intellectuel yi ñii seen jigéen dañuy rëy. mbàkke bu yaayam doon mbàkkol nga takk ko sa xol sedd ci moom mu déggal la yaru am na waaye ñoom seen bopp xam ne bëriwuñ ndax mbàkke gi dañ koy dund di dund mbàkkol bi neexu ñoo yor. ñeseen bu bokk ci Baay Ñas ñaari yoon neexuta yor bu ñu jàngee ak bu ñu jàngul dañuy yëg seen cëriñ gi ba mel ni buuru leen. ceddo bu pauvre neexuta yor ndax day rëy te du am daraja. intellectuel bu amul coono àdduna neexuta yor ndax soo làkkul grammaire rëy du la nawloo day foog ne yow tu es une imbécile te idiot mën na am diplôme. néew ju doole bu alal bett neexuta sëyal day xeeb ñum gënul. kon jigéen pour nga sëy ak moom faaw mu oyof. faaw mu oyof. ma di leen fàttali ne képp koo xam ne mballu ngay def nga am problème ci sa mballu garab bi la mën a faj sox la tudd foo ko mën a amee ci 77 285 38 38. moytu leen jigéen boo xam ne relation am ak papaam dafa yàqu dafa ñaaw kooku du jabar. mel na ni lu rëy laa wax de mel na ni dama ñàkk yërmande mais dëgg laa wax de lu tax ma wax loolu. jigéen bu joxul cër góor gi gën a importance ci àddinaam góor gi ko jur indi ko ci àddina beneen góor bum na daf lay respecté rek nax na boppam munta nekk. dafay obsédé ci yow ragal la te bis bu la jekkoo téegal sa ndey ba nga xoolee boor. jigéen bu respecté wul baayam amul cofeel ci baayam joxul baayam attention tegut baayam cër beneen góor bum ne dina la respecté du dëgg. ndax jigéen ñett lay gën a bëgg ci àddina doomam jim sukk jur càmmeñam bu mu bokkal ak baayam ju ko jur su amul cofeel ci ñett ñi les tombe amoo jabar. jigéen joo xam ne dafa mere baayam ngir lim def yaayam dafa mere baayam parce que raison ABC raison yëpp raisonnable na awma ci problème yow dina la téegal ba nga xoolee boor ci li ko baayam def ndax mentalité jigéen bu ko góor gaañee rek góor lay gaañ. li baayam def yaayam mu métti ko mer moomu day dem ba du amati yërmande ci jigéen yóbbu na ñii ci lesbienne ñii mu def leen ñu ne ay lan leen ay féministe
ñii mu def leen ñu ne ay activiste leen fekk dañuy fen seen baay moo toroxal seen yaay mu naqari leen ñu mere góor ngembu taxaw góor gu am problème ñu bugg laa lekk. activiste yu bari féministe yu bari seen xol a seddut benn dañoo yàq seen xol bi góor a ko def wala baay ju bon leen am waaye féministe bu am papa ju baax am jëkkër ju baax booy xeexal jigéen nit di nga am yar ci góor. kon bu leen takk jigéen boo xam ne relation ak papaam dafa yàqu du jabar ndax góor gi njëkk ci àddinaam bu ko mënta jox cër yow mii ñëw nekk jëkkër mënu laa jox cër bu la ko waxee dalay nax te yàgg di nga xam ne ku respecté wut bàyyi mënta respecté jëkkër ndax bàyyi gën a foor jëkkër relation bàyyi ak doom moo gën a neex jëkkër man bokk na ci sumay signe ma xool sa diggante ak sa baay bu neexee rek doxalal yaa ngi baax. ma di leen fàttali ne xet gu neex ci seen mbàjj seen cuuraay raxas seen loxo yi mu set fenn ngeen ko mën a amee muy centre unique cuuraay yu kenn mësta gis leen jëlee Dubaï Makka Médine Amérique France Europe di ko indi Sénégal di jaay lu am valeur te cher ci njëg bu yomb. seen numéro lan la 77 638 78 79 boo fa demee rek am li nga bëgg. ma ne moytu leen jigéen joo xam ne relation bu neex bu mu nekkoon da koy reetaano di ko caricature. gis nga jigéen bu nekkee ci relation bu yàgg mu toog mën koo reetaanee ëllëg noonu lay reetaanee sa bos. jigéen joo xam ne dafay toog di mën a waxtaan góor yam doon laalanteel légèrement rusu ci ragalu ci genewu ci ci biir waxtaan bi xolam di sedd mu ciy bëgg di ci bëggee kooku du jabar ndax jigéen bu ñépp am accès mu denc mémoire bi ba genewul pour wax ko. waaye góor gi bul fenal sa bopp kooku sëy munta tax mu bàyyi ndax sëy du dara lu mooy luñ daganal nit ki bu xamut limitam xamut fu mu war a yem ak nu mu war a doxalee boo foogee ne nopp gi nga ko nopp dina tax mu soppeeku tu te trompes gravement. yow spécialo ba fi mu jaar yépp méttiwu ko yow xam nga lan la beneen chapitre nga rek ci livre am you are just another chapter. jigéen mën na laalante ku ko neex moom boppam du suma affaire mën na dem fu ne mais nag war na respecter boppam respecter kum nekkal ba du ci def waxtaan topp la suma far bëlee moo la mën bi ma jàppee bi ma nangamee wuy sama ndey non soxlawuloo wax ko wax bi manque de respect la xarit waxuma jëf ji yow la sa bopp la sa taat la yow ak yàlla la du suma affaire mais tiim sa góoru tey di ko wax sa laalante démb di ci reetaan ak a kaf jigéen bu koy def ku ko takk amoo jabar muloo jabar de waaye yéen góor ñi ma fàttali leen ne su dee da ngay gaaw a daanu ngay taxawal du dëgër nga bëgg a nekk ci jigéen ba kontaan da ngay woote numéro bi nga jënd ci garab yu ñuy jaay ban numéro la 77 285 38 38 garab yu wér la wóor te baax te amul benn effet secondaire. moytu leen jigéen joo xam ne seen biir néeg lay def ngànnaay ci naka gis nga affection bu ko nit defee ngànnaay pour toroxal la wala am ci yow dara wala utiliser ko ngir nga mën koo def dara wala yar la ci wala pour contrôler la ci na nga xam ne nobuñu la ci manipulation képp leen nekk ak yow te manipulation ku nekk ak jigéen ju lay manipuler amoo jabar ku nekk ak jigéen ju lay manipuler amuloo jabar jigéen ju baax bëgg a sëy nangoo sëy
intimacy biir néeg da koy utiliser pour dëgëral néegi sëyam. Dina sol becco bu jotee, dina lëmbal bu jotee, dina togg bu jotee, dina la raay bu jotee, dina la ko ràccal ni nga ko bëggee ba waxtu bi nga ko bëgg. waaye jigéen bu toxique loolu da koy jël pour dominer la. li ma gën a bañ jigéen tim ma ci lal naan ma kuy sa yaay kuy sa papa ak yëfi doomaraam yooyu. kuy sa papa ma ne la Malick Cissé, kuy sa yaay Xadi Soxna. su ma la waxee dara di nga ko def ma ne la déedéet neex naa safoo. parce que moment bu neex ba waruloo ko utiliser pour manipuler ma neen ko dund naturellement mu jeex. boo ci dugalee manipulation ma bañ. boo ma ko yéenewut ba yëkkati ko ma raxasaat li ma yor denc toog te xam ne pax mu dul fees loo ci def doy na. bu ñu kenn sonnal. bu ñu kenn sonnal. laalante duñ ci jàpp otage góor déedéet. laalante élément la pour nga mën a contrôler sa góor contrôler sa sëy mais pas di ko ci manipuler. moytu leen jigéen juy manipuler ana njaayam. awra jigéenam di ko manipuler soo bëggee laal non kooku du jabar. man de boo ma ko defee ma fase la. boo ma ko defee ma fase la nga dem sa yoon. ndax li gën a sacré ba tax ñu sëy ñu war koo utiliser pour mën a déggoo spirituellement émotionnellement affectionnellement nga jël loolu di ko utiliser pour yow say ego sa intérêt bopp bëggatuma. wax naa leen ni bépp jeeg bu may déglu bëgg xet gu unique bu mësta mën a am feneen ak ci leneen pour sëy bi neex néeg bi baax centre unique ngay dem. seen numéro di 77 638 78 79. di nga am parfum yu neex yoo mësta dégg ci àddina. góor ñi waxtaan bii may wax ak yéen bëgg gi ma bëgg jigéen ñi moo tax. dafa am jigéen ñoo xam ne xamuñu sëy valoriser wuñ seen bopp yàq neen seen dignité ak seen personnalité nekkee nu ñu warut a nekkee. ma bëgg ngeen xàmmee leen ngir jigéen ñi am valeur te doon ay nandite bu ngeen leen takkee sëy bi mën a neex. ndax dara waralul tas gi lu mooy góor goo xam ne dalay wan lu nekkul ci moom ba nga sëy mu wan la jikkoom te kam la commandé ak ki nga livré du benn nga bàyyi ko. waaye bu ngeen jaawalee jigéen ñi rek du dem. moo tax may sepp ci jigéen ñi nga xam ne amuñ valeuru jabar te kenn waru leen a takk. te waxtaan bi neex na jigéen dëgg yi ndax am na ñoo xam ne ñu ngay tooy neex neen bëgg neen sëy am neen mbëggeel buñ jox góor waaye góor ñi la seen xol yàqu ba xamatuñ kan mooy jigéen ju baax. ma bëgg leen a xamal nag ne moytu leen takk jigéen ju amul benn métier amul ambition amul gis-gisi àddina bul ko takk. gis nga sëy du ay sapeur pompier yuy dem pour rescue nit ku nekk ci safara wala ku doon lab. jigéen bu amul benn métier bu mu mën, jigéen bu amul benn ambition amul benn vision kooku du jabar. jigéen bu mënta contribuer dara mentalement mënta contribuer ndax amul xel, émotionnellement mënta contribuer ndax amul xel, financièrement mënta contribuer ndax amul métier liggéeyut. soo nekkee ak moom bul foog ne yaa ngi tabax famille kat. xam nga lan la dafa mel ni danga adopté adulte mag nga adopté rek doom nga yoroo jabar si. jabar joo xam ne boo jaaxlee du la wax xalaat ndax jàngut amul xam-xam. jabar joo xam ne boo doon soxla 1 million am 845 000 mënut la montali 3 000. jabar joo xam ne xamut àddina émotion sax mënut la ko servir. kooku boo ko tabaxee amoo kër, boo ko takkee amoo kër, tabaxoo kër. jigéen jooju dafa mel ni yara daal boo yar rek doom joo jurul teg ko ci kër gi différence bi mooy da ngay tëddee rek amul benn njëriñ. jigéen dafay doon intellectuel jàng
liggéeyi mën dara di jéem dara nekk ci yoon góor ñëw jàppale ko mu yeggale ko ca yoon bam jaar loolu laa gëm man Cheikh Ahmed de ku jàngut liggéeyoo duma la nopp siquma ko ak yow parce que ñaari teranga lañu yàlla terale xam-xam ak am boo ci amul benn man handicapé nga sëyuma ak handicap sëy naa ko sañ naa ko bët bu gisul pour man du handicap de tànk yu baaxul pour man loolu du handicap de handicap mooy jàngoo xamoo liggéeyoo amoo kooku dafa handicap ndax teranga àdduna ñaari tànk la ndeyjoor mooy xam-xam càmmooy mooy am droite bi mooy xam-xam gauche bi mooy am the right mooy xam-xam the left mooy am ku xamut amoo lafañ nga àdduna bii boo jàngul amoo xam-xam amoo alal yow lafañ nga boo amee tuuti xam-xam yaa ngi soox boo amee xam-xam tu es bon yaa ngi cool boo amee am yaa ngi cool lii mooy teranga àddina xoolal bu leen fi nekk di nax seen bopp ay ku noo yàlla kii dafa bokk ci teranga àdduna bi nga am xaalis dafa bokk ci teranga àdduna nga am xam li ngay def xam li ngay wax xam ni nga koy defee ak na nga koy waxee bu situation yoo nga mën koo régler loolu xam-xam la moo tax ku yàlla mës a yónnee jox na la xam-xam yonent yàlla Iisaa nu yàlla def ak moom docteur yi dañuy faj muy dundal ku dee da ngeen mës a gis docteur buy indi nit niw bu dee yonent yàlla Daawuda nu yàlla def ak moom yonent yàlla Muhammad nu yàlla def ak moom bu sàmmee gétt gum xar bum laal nga am meew ku yàlla mayut xam-xam mayut loo amam dangaa lafañ bu nit ñi toogee nekkal ci ginnaaw bu ñuy wax na nga noppi te lu diis na nga ko yenu ndax amoo loolooy àddina dama ne ku amul dara bu ñëpp toogee toogal ci ginnaaw bu nit ñi toogee na nga taxaw protéger nit ñi bu ñuy wax noppil kenn laaju la sa xalaat fëggal dalli nit ñi te lal ko ñu dem bu oto bi paanee ñëw leen puus lan moo tax ngeen war a def loolu mooy da ngeen am cër ci société bi yàlla bi mu ne sadaqa lu mu wax fuqaraawu ak miskin yéen a moom sarax puus leen oto bi mu tàkk amu leen dara xamu leen dara soo bëggee loolu jeex demal jàngi boo amee xam-xam doon professeur kenn du la puusuloo oto c'est simple demal nga liggéey suuf si yaatu na boo doonee entrepreneur am sa alalu bopp da ngay jël ay midaan yu lay liggéeyal àdduna c'est pas méchant faaw ñuy wax mbiri nu mu demee ngir ñu am jom waaye toog naan noo ku ñàkk yàllaa ko dogal yàllaa yor wërsëg man gëwma loolu yàllaay dundalaate bul dànk lekk gëmal ne yàllaay dundalaate nga toog yàllaay dogal war a saf puub ba pare dem ci douche bi te ne yàlla doo toog foofu noonu yàlla dogal yóbbu la ci douche bi nga puub faaw ñu réalistique dama ne xam-xam ni mu ubbeekoo nga toog ba mënoo liir am nu mu ubbeekoo nga dem ba mënoo yor sa dépasse bopp bu nit ñi toogee na nga taxaw kat bu ñu waxee bul wax sa xalaat fu ñu ko soxla dara yow kay nekkal mbaamu nit ñi rek ku ne da nga am cër ci àddina neen leen ko doxal yàlla nañu yàlla may xam-xam buy jëriñ ak am bu barke nde ci ñàkk laa juddu de waaye fexe naa ba dagg ko moom awma lu ne gàññi waaye kenn fajut suma soxla tey suma patron bopp laa li ma bëgg ni ma ko bëggee laa koy amee xëy rek xool suma néeg meuble neexuma ma génne yëpp may indi yeneen doomu jaaykati caakri bi bañ na kon noonu rekk la ma bëgg ngeen xam ne am na jigéen boo xam ne kenn waru koo takk mooy jigéen bu bañ góor kenn du ko takk man de bu ma lay doxaan nga naan góor ñëpp a yem kenn baaxu ci góor problème rek la góor moom laalante rek la bëgg jigéen boo gis muy waxee li xëtër yow suma mbokk góor kaay ma diggal la bañut góor dëgg-dëgg de responsabilité la bañ te relation mënoo koo tabax ak koo xam ne dafa jàppee góor noonu mënta ne ku bañ góor jàpp ne góor yëpp ay xaj leen ay imbécile leen
yéen a ngi dégg jàpp ne góor problème kese la góor du procès moom bëggul góor nga dem di ko takk yow yi nan ngay àndeek sa noon ngeen ne da ngeen di tabax kër fondé famille sa noon la kii bëggul góor di doo ko bàyyi man de boo ko waxee dama la naan dëgg la de ay imbécile leen man nag maa ci raw man moom doomaraam laa damay dóore man ma jaay la film bu bon nga ba ma bala ñu dem mais sentimentalement am na ñuy dul yëg góor raayal yëguñ fóonal yëguñ tëddal yëguñ bëggul góor nga di ko takk leen la jànj la loo koy takkee da ngeen war a takk ku bëgg góor am na ñu bëgg góor ñoo xam ne boo leen xoolee sax ñu tooy man ñooñu laa bëgg góor den koy bëgg dafa am jigéen ñu bëgg góor góor dóor na góor toroxal na góor fen na góor trahir na góor yàq na xol waaye ba tey góor leen bëgg toujours ñu ngi gëm ne rek y a des chances y a des opportunités there's still a chance there's still an opportunity the next person could be the jackpot they still believe that they can be happy loolu leen gëm kooku mën naa koo sëy awma ci problème waaye koo xam ne boo ko tuddalee góor mu mel ni ku bëgg a dee nga ne yow danga koy convaincre naan ko kooku bañut la bëggul la góor la bañ léegi nag bu dee góor nga xamal sa bopp bu dee doo góor sa affaire la beneen bi jigéen bu nekk ak relation ci yow ba tey mu mel ni nekkul ci relation du la poste du la dugal du la présenter du ànd ak yow rek la ko séqal mën na nekk ak yow ci téléphone bi 1 mois kenn xamula gis nga jigéen joo xam ne weekend bu jot mu génn teg la ci kër gi wala teg bébé damay tukki fii damay dem fii dañu nangam jigéen joo xam ne àddunaam yëpp guddi gi da koy génn foo ko fekk mu ngi dem Paris foo ko fekk attention am nekkut ci yow kooku pareegut a sëy jigéen dina baax lool te du paree sëy jigéen dina baax te du paree sëy kooku parewul sëy den koy pare kooku dafa am jigéen ñoo xam ne dañoo ragal maturité ñoom su demee ba nga xam ne day mature dañuy daw même relation boo leen ci woowee ci lu sérieux dañuy daw ñoom mënuñ lu sérieux bëgguñu lu sérieux ñoom nay neex rek di kaf di ree laalante bégee mais su waree sérieux rek dañuy xat boo ci amee da ngay dem ba iri leen ci lu sérieux ñu daw la ma bëgg nag ngeen fàttale ku ne nit ku miin Paris dem restaurant génn kaf ree ànd ak moroomi jigéen dem place taxawaalu boobu kooku mënoo tabax famille ak moom ndax bis boo ko dugalee ci lu sérieux danga koy indil fitna mooy waral gel yu bari nekkantu leen gën a mën ci sëy ñu bari am far yàgg ak moom relation bi neex moom leen gën a mën ci sëy ma bëgg nag ngeen génn ci loolu bu baax kon yéen góor ñi conseil bii laa am lu ma leen di wax ma bëgg nag ngeen déglu ma bu baax te bàyyi xel suma wax ci ndax man kat yàlla dogal na xam naa jigéen ñi bu baax yéen jigéen ñi nag problème yi ngeen di dund yëpp ci yéen jigéen ñi la jóge te yéen jigéen ñi yéen a ko mën a jeexal léegi nag ku ko mënta jeexal ci jigéen ñëpp na fexe jeexal ko ci boppam nan nga koy jeexalee ci sa bopp bu la situation pousse ci sëy góor goo bëggul ak ku la doyul te na ngeen xam ne mbëggeel doyul pour ngeen sëy mbëggeel doyul de gis nga sëy ak mbëggeel ñaari mbir la it's two different things
sëy ay texte la ak norme lu yàlla wax ci alquranul karim yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko téel ma foofu relation sentiment la du gor téel ma foofu ñaar yi nag bu ñu teewee ki nga sentir bul sëy ak moom fekk li la yonentu jàngal ci jëkkër nekkut ci moom boo ko defee rek def erreur mooy waral ngeen nopp nit sëy dugg ba ci biir sëy bi xam ne nopp doyul nopp waruta jiitu ci sëy sëy dafa mel ni néeg dafa am fondation am ay weñ yu ko téye birig tegu ci kaw birig ñu raax ko mu pare ñu xëdd ko defaral ko everything dugal électrique dugal ndox ba pare peinture ko meuble bu rafet bi loolooy mbëggeel góor pour nga sëy ak moom bu ci njëkk faaw mu doon góor muy benn ñaareel ba na xam responsabilité góor te ñeme ko mën ko muy ñaar ñetteel ba nang ko jaral yow nang ko jaral muy ñett yii bu amee ci góor sëyal yow miy jigéen ñaar rek laa bëgg bul ko mus a jéggal góor wala ñett góor goo xam ne émotionnellement il n'est pas présenté a man who is not presented who is not available emotionally ex góor gu la mënta dimbale financièrement ex loo koy doyee xam nga ñetteel bi lan la góor su ragalut yàlla mënoo sëy ak moom ndax góor faaw mu ragal xàq pour mën laa téye en tant que jabar su ñemee àq rek yow yaa ngi ci problème dana la duulal ngeen toog mu am dëgg sa kaw dana la def yu sew nga dem boole ko te doo am dëgg góor faaw mu ragal àq jigéen góor faaw mu mën laa dimbale émotionnellement financièrement góor faaw mu teew émotionnellement sa kanam ba yow doo sentir wéetaay am na ñu sëy te wéet am na ñu nekk ci relation te wéet ñett yi bu ngeen ko amee ci góor dem leen sëy góor gu dul fen xaw ma ko góor gu fidèle ci ji jamono wërsëg la bul ko xaar lu muy def na la ko nëbb te respecté la rek mais émotion moom daf la ko war a jox ba mu doy xaalis ak toppatoo daf la ko war a jox ba mu doy donte ne am nga ko beneen bi faaw mu ragal àq gis nga lii bu amee nga nekk ak moom faaw nga nopp ko xanaa xamuloo gis góor rek sentir ko am na mais fexe ba góor tabax la yow nga nopp ko looloo dàq muy wax ak yow nga di ko comprendre di ubbeeku ndànk-ndànk mu lay jox cadeau di la neexal di dund ak yow ngay dem di dem ba nopp ko góor gi doo ko mës a fàtte ci àddina waaye xëy rek gis ko mu neex la rek nga nopp ko just like that loolu benn flamme la rek mën na dee mën na dee moo tax yàlla bi muy wax sëy leen yàlla mësta wax ci alquran sëy leen ak ku ngeen nopp dem leen seet ko nekkut fii yonentu mësta wax dem leen sëy ak ku ngeen nopp parce que nopp doyul te nobel dëgg duñ ko sentir den koy tabax nobel kenn du sentir toog rek nopp loolu ngay sentir du nopp de déedéet nobel den koy sentir den koy liggéey soo ko liggéeyee ba mu jaar yoon wallaay di nga xam ne nobel neex na waaye nobante moo ko dàq nan lañuy tabaxee mbëggeel ci jikko faaw jikko nit ki neex la pour nga bëgg ko mënoo bëgg ko la soof mënul nekk respect mënoo ko jox nit te du la bëgg mënoo bëgg nit te du la respecté gis nga nit ki boo jikkoom baaxee danga koy respecté faaw yow nga wóolu nit ki pour mën koo jox sa sentiment mais benn Cheikh Ahmed Cissé boo xam ne junnee gel la am nga dem nopp ko yaa ngi xaru sa xol bi lay dagg nga dee jigéen faw mu wóolu la pour mën la nopp wóolu bi nekkul fenkat nga xam na ne fenkat nga mais mu wóolu la ne bu la joxee xolam doo ko foye soo paree ni mu sax jigéen bëggul nga won ko dara tey suba doog ko wan de li nga koy wan na sas na maanaam consistency dafa am solo pour jigéen nopp la tey boo ñëwee teew kafre suba nga noppi day tiit danaan tekk di la xool
jigéen moo gën a ñaw xel. loo ko wax tey wax ko ko suba, loo ko def tey def ko ko suba, loo def weer bi passé def ko weer bi, loo def daaw def ko ren, dalay bëgg. consistency dafa am solo ci jigéen. beneen bi communication ak assumer day tax jigéen nob la. del communiquer. wax ak communiquer du benn. communiquer mooy nga koy déglu, di dégg fa muy xalaateeg fa muy waxee nga fay waxee ak moom te mu doon dëgg. beneen bi faaw ngeen màggandoor mu di la tooñ nga di ko baal, nga koy tooñ mu lay baal. njëggal googu mbëggeel daf ko soxla. beneen bi nag mooy mu lay baal. baal dafa bokk ci mbëggeel. su ngeen baalantewul mënu leen a bëggante. beneen bi faaw nga yem, maanaam ku jéggi dayoo mënuñ koo nopp. xanaa xamoo jigéen dina dem ba di la nopp nga koy wooteeg appel yu bari ba appel yi jéggi dayoo nga étouffé ko ba nobatut la. fekk walaay yow la considéré woon pour sëy, mais sa appel la bari. suba di nga nekk ci téléphone bi ba mu tardé, bëccëg nga téye ko mu tardé, ngoon nga téye ko mu tardé, semaine lay nekk yow gis na arrangé too ko. pas da nga bon, mais da nga exagéré, da nga ëppal ci wax ji. sa wax a ëpp, li nga ko téye ci téléphone moo ëpp. daf lay bàyyi. gis nga xam nga lan la maanaam dama leen di wax nan la ñuy tabaxee mbëggeel. gis nga nit faaw nga bokk ak moom valeur pour ngeen mën a bëggante. imaginel tey nga bëgg jaamaan, ma bëgg jaamaan, ñu mën a déglu jaamaan di waxtaan ak moom di dem concert am na lu ñu bokk. imaginel ma bëgg football nga bëgg football, am na lu ñu bokk. imaginel ma bëgg Serigne Touba nga bëgg Serigne Touba, ñuy teg asiru maal abrari di bëggee Serigne Touba. maanaam faaw ngeen am. yéen jigéen ñi nag problème yi ngeen di dund yëpp ci yéen jigéen ñi la jógee, te yéen jigéen ñi yéen a ko mën a jeexal. léegi nag ku ko mënta jeexal ci jigéen ñëpp na fexe jeexal ko ci boppam. nan nga koy jeexale ci sa bopp? bu la situation pousse ci sëy góor goo bëggul ak ku la doyul. te na ngeen xam ne mbëggeel doyul pour ngeen sëy. mbëggeel doyul de. gis nga sëy ak mbëggeel ñaari mbir la. it's two different things. sëy ay texte la ak norme lu yàlla wax ci alquranul karim, yonent yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam jàngal ñu ko. téyel ma foofu. relation sentiment la du gor. téyel ma foofu. ñaar yi nag bu ñu teewee, ki nga sentir bul sëy ak moom fekk li la yonentu jàngal ci jëkkër nekkut ci moom. boo ko defee rek def erreur. mooy waral ngeen nopp nit sëy dugg ba ci biir sëy bi xam ne nopp doyul. nopp waruta jiitu ci sëy. sëy dafa mel ni néeg, dafa am fondation, am ay weñ yu ko téye. birig tegu ci kaw birig ñu raax ko, mu pare ñu xëdd ko, defaral ko everything, dugal électrique, dugal ndox, ba pare peinture ko, meuble bu rafet bi, loolooy mbëggeel. góor pour nga sëy ak moom bu ci njëkk faaw mu doon góor, muy benn. ñaareel ba na xam responsabilité góor te ñeme ko mën ko, muy ñaar. ñetteel ba nang ko jaral yow nang ko jaral, muy ñett. yii bu amee ci góor sëyal. yow miy jigéen ñaar rek laa bëgg, bul ko mus a jéggal góor wala ñett. góor goo xam ne émotionnellement il n'est pas présenté. a man who is not presented, who is not available emotionally, ex. góor gu la mënta dimbale financièrement, ex. loo koy doyee? xam nga ñetteel bi lan la? góor su ragalut yàlla mënoo sëy ak moom, ndax góor faaw mu ragal xàq pour mën laa téye en tant que jabar. su ñemee àq rek yow yaa ngi ci problème. dana la duulal ngeen toog mu am dëgg sa kaw. dana la def yu sew nga dem boole ko te doo am dëgg. góor faaw mu ragal àq jigéen. góor faaw mu mën laa dimbale émotionnellement, financièrement. góor faaw mu teew émotionnellement sa kanam ba yow doo sentir wéetaay. am na ñu sëy te wéet, am na ñu nekk ci relation te wéet. ñett yi bu ngeen ko amee ci góor dem leen sëy. góor gu dul fen xaw ma ko. góor gu fidèle ci ji jamono wërsëg la, bul ko xaar. lu muy def na la ko nëbb te respecté la rek, mais émotion moom daf la ko war a jox ba mu doy.
xaalis ak toppatoo daf la ko war a jox ba mu doy dontu ne am nga ko. beneen bi faaw mu ragal àq. gis nga lii bu amee nga nekk ak moom faaw nga nopp ko. xanaa xamuloo gis góor rek sentir ko am na mais fexe ba góor tabax la yow nga nopp ko looloo dàq. muy wax ak yow nga di ko comprendre di ubbeeku ndànk-ndànk mu lay jox cadeau di la neexal di dund ak yow ngay dem ba nopp ko. góor gi doo ko mës a fàtte ci àddina waaye xëy rek gis ko mu neex la rek nga nopp ko just like that loolu benn flamme la rek mën na dee. mën na dee. moo tax yàlla bi muy wax sëy leen yàlla mësta wax ci alquran sëy leen ak ku ngeen nopp. dem leen seet ko nekkut fii yonentu mësta wax dem leen sëy ak ku ngeen nopp. parce que nopp doyul. te nobel dëgg duñ ko sentir den koy tabax. nobel kenn du sentir toog rek nopp loolu ngay sentir du nopp de déedéet. nobel den koy sentir den koy liggéey. soo ko liggéeyee ba mu jaar yoon wallaay di nga xam ne nobel neex na waaye nobante moo ko dàq. nan lañuy tabaxee mbëggeel ci jikko. faaw jikko nit ki neex la pour nga bëgg ko mënoo bëgg ko la soof mënul nekk. respect mënoo ko jox nit te du la bëgg mënoo bëgg nit te du la respecté. gis nga nit ki boo jikkoom baaxee da nga koy respecté. faaw yow nga wóolu nit ki pour mën koo jox sa sentiment. mais benn Cheikh Ahmed Cissé boo xam ne junnee gel la am nga dem nopp ko yaa ngi xaru sa xol bi lay dagg nga dee. jigéen foo mu wóolu la pour mën la nopp wóolu bi nekkul fenkat nga xam na ne fenkat nga mais mu wóolu la ne bu la joxee xolam doo ko foye. soo paree ni mu sax jigéen bëggul nga won ko dara tey suba doog ko won de li nga koy won na sas na maanaam consistency dafa am solo pour jigéen nopp la. tey boo ñëwee teew kafre suba nga noppi day tiit danaan tekk di la xool. jigéen moo gën a ñaw xel. loo ko wax tey wax ko ko suba loo ko def tey def ko ko suba loo def weer bi passé def ko weer bi loo def daaw def ko ren dalay bëgg. consistency dafa am solo ci jigéen. beneen bi communication ak assumer day tax jigéen nopp la. del communiquer wax ak communiquer du benn communiquer mooy nga koy déglu di dégg fa muy xalaateeg fa muy waxee nga fay waxeek moom te mu doon dëgg. beneen bi faaw ngeen màggandoor mu di la tooñ nga di ko baal nga koy tooñ mu lay baal. njéggal googu mbëggeel daf ko soxla. beneen bi nag mooy mu lay baal. baal dafa bokk ci mbëggeel su ngeen baalantewul mënu leen a bëggante. beneen bi faaw nga yem maanaam ku jéggi dayoo mënuñ koo nopp xanaa xamoo jigéen dina dem ba di la nopp nga koy wooteeg appel yu bari ba appel yi jéggi dayoo nga étouffé ko ba nobatut la fekk walaay yow la considéré woon pour sëy mais sa appel la bari suba di nga nekk ci téléphone ba mu tardé bëccëg nga téye ko mu tardé ngoon nga téye ko mu tardé semaine lay nekk yow gis na arrangé too ko pas da nga bon mais da nga exagéré da nga ëppal ci wax ji sa wax a ëpp li nga ko téye ci téléphone moo ëpp daf lay bàyyi. gis nga xam nga lan la maanaam dama leen di wax nan la ñuy tabaxee mbëggeel. gis nga nit faaw nga bokk ak moom valeur pour ngeen mën a bëggante. imaginel tey nga bëgg jaamaan ma bëgg jaamaan ñu mën a déglu jaamaan di waxtaan ak moom di dem concert am na lu ñu bokk. imaginel ma bëgg football nga bëgg football am na lu ñu bokk. imaginel ma bëgg Serigne Touba nga bëgg Serigne Touba ñuy teg asiru maal abrari di bëggee Serigne Touba maanaam faaw ngeen am lu ngeen bokk. benn muy gëm-gëm wala moral seen rôle ci famille ngeen d'accord ci principe bi ngeen am ci xaalis ngeen d'accord ci loyalty faaw ngeen bokk ci ay standard lii bu amee mooy seen valeur benn la da ngeen di nobante. gis nga lii ma leen di xamal di leen ko wax nii wallahi dëgg la mbëggeel den koy tabax. mbëggeel du moom mooy dundal relation
relation pour mu dund maturité la discipline emotional intelligence ñett yi la relation soxla da ngay mature maanaam mën nga immature yooyu du problème mais da ngay mature ci bu situation taxawee ni nga koy gérer mooy tax jigéen xelam dal mu ñëw ci yow. faaw nga am discipline lan mooy discipline li nga war a wax ngay wax su jeexee noppil loo warta wax doo ko wax foo war a dem ngay dem foo warta dem doo fa loolooy discipline. discipline du am yar discipline mooy xam sa wareef. beneen bi intelligence émotionnelle da nga ko war a am soo ko amul mënoo bëggante. xool góor nii rek sa copparet bi di tëb sa biir bi naan xurr yooyu day dakk du continuer pour toujours. xool jigéen ñi rek xemeem ko bugg koo lekk di ko tëddee ba nga xam ne yow lekk ko sa doyut loolu temps la rek gaañ day jeex. li la attiré woon ci jigéen ji day changé day jeex. yenn saa yi nga bëgg jigéen mu teew mel ni ku la safut dara xam ngeen lan mooy des ni ngeen di toppatoo wante mooy des. jigéen bu ngeen bàyyi wante dina fàtte moment yëpp waaye lu bon la nga ko doon def du ko mus a fàtte ci àddina waaye lu baax la nga ko doon defali du ko fàtte ni ngay toppatoo sa partenaire loolu day des ba àdduna tukki. mais dëbb yu neex jigéen da koy fàtte facilement ma ñu naan ku la dévierge doo ko mus a fàtte ma ne yéen a mën a fen nit dina la dévierge te bu jaaree fii sa doxat doo xam ne moom la du xeeñ. mais jigéen nekk situation nga taxawu ko jigéen soxla la nga présent non jigéen du fàtte lii. jigéen am problème bu rëy xamul fu mu jëm ak moom nga récupérer ko régler problème bi facilement ci kaw sutura nag waxuma nga régler ko fu ne nga ubbi sa gémmiñ ngi di duul de nga régler problème bi ci kaw sutura. nga régler problème mu jigéen bu jaaxle ci kaw sutura. lii jigéen joo ko defal li leen boole protéger nga ko même bu sëyaatee keneen mënu koo yàq yaayam mënu koo yàq parce que xam na fi nga ko taxawee. fi may daanelee suma kàddu mooy mbëggeel dëgg du luy génn ci gémmiñ. mbëggeel dëgg du bari ay problème tey xeex fii xuloo fële ñu naan ndeysaan dañoo bëggante mënuñoo bàyyiwante loolu toxique la du mbëggeel may leen ma jàmm. mbëggeel boo xam ne ay chaos rek yaama ne maane la mbéjante xeex dem ñëw du mbëggeel. moo tax ku la indil jàmm sa àdduna danga koy noccoo koy récupérer calmer ko toppatoo ko nice. kuy indi confusion ci sa àdduna di jaxase sa xel mi lu relation bi tense lu affaire bi neex màcc bi fóon bi tël bi rilli gi ak loo ci am passion am ci passion doxal won ko ginnaaw ndànk ta dem. mbëggeel dëgg bu la ko góor bëggee du yóbbu sa kàttan mais da ngeen di nekk ci relation yoo xam ne yéen leer na leen ne yéen a ngi sonn amu leen jàmm ci relation bi seen xol seddul waa léegi loo fay def non dama ko bëgg parce que je t'aime. tu penses que je t'aime bëgg loolu du mbëggeel. kon xàmmee leen relation xàmmee leen mbëggeel. relation dafa am lu ngeen soxla bu amul bul dem. xam nga dabanaar moom xamul dara ci àddina dafay toog naan tonton nobbuma kii tonton kii laa nopp damay xam ne xale la rek ma bàyyi ko bis bu màggee dootul nekkati ci nopp. man soxlawuma nopp la pour nekk ak yow ci relation damay xam ne war nañoo mën a dem ma am raison yu raisonnable ma nekk ak yow ci relation. bu ma nekkee góor te def suma wareef nga doon jigéen def sa wareef dañuy miinante dañuy respectante suñ miinante respectante nag loolooy waral ñu nga am ñëwante ci man su boobaa suñ avancé foofu rek xemem day ñëw. xemem su ñëwee nobel ñëw nobel su ñëwee rek mbëggeel ñëw. mbëggeel den koy tabax ba yegg ci moo tax tubaab du la wax I love you je t'aime doo ko dégg ci tubaab. j'ai envie de toi I like you you're so nice ngeen di dund dëkk kër dem di ñëw ba lépp jàll ba ngeen passé étape yëpp nga xam ne bëgg nga ko nga ne ko bébé je t'aime est-ce que tu m'as marié
nga génnee jaaro bi roofal ko nii mu fóon ko jeex na. mais ñun moom daba naara lay romb ndigg lu sew leeg taat yu baax yi nga ne ko daba la ndox moom mu manta ndox daa la tonton am naa fa tonton kii dafa baax daba bu ma présenté faram dama koy yemale parce que xam naa ne xamut li mu bëgg ba pare daba ni mu nee fen day am far tey tagg ko tey gërëm ko tey waaye xaaral ba mu ba ko ciipu la lay may tonton nag bu ma laaj kooku pare na ci moo tax buy discours di gàmm dama naan patt di ko déglu naan ko mooy wax ba sonn bu bàyyee su ñëwee ma ne ko daba ana ki tonton naa la expliquer gis ngeen dama bëgg ngeen xam ne relation des koy toppatoo def ca la war ajaamati njaay maa ngi lay nuyu heure bi jot na nag nga nekk ci relation commencé sangu fajar jot na de njaay barki sëriñ Tuubaa jot na Fatou Kiné war ngeen a sëy Aminata Dramé barki démb ñëw nga fi ne am nga far xam nga yow da nga mën a duul yow sa far bi mooy clock in clock out ak toog sa kër loo am jox ko sa mbokk yu toog yow moom loolooy sa far yow Dramé Kandji Socé sa àdduna neexut yow Pape Tine yow ak Mbës Brigitte ak Aminata Dramé dina leen laaj ku nekk 100 000 dafa am ku ma bëgg a jox 500 000 dimbale ko daf ko soxla te ci njaboot gi la bokk ci kër gi fii la bokk dafa am soxla jaara dinaa la woo yewit yéen 5 yooyu ngeen jox ko ku ne 100 000 man ma jox ko 500 000 muy 1 million ci nantey la bokk dafa am problème su ma ko fàttee fàttali leen ma ko Pape Tina jaara yéen a ngi may dégg man dinaa ko jox 500 000 yéen ngeen jox ko ku ne 100 000 muy 1 million nit ku baax la mu ngi fii dafa nekk ci situation te war neen koo jàppale ketaluma ko nag duma ko musa ketal ci àddina dafa bokk ci njaboot gi comme yéen nu ngeen ci bokkee nekk situation ñun ñëpp benn leen nandite leen ñoo bokk Cheikh Ahmed Cissé te bu ëllëgee moom it su keneen nekkee ci situation mën na génnee 2 millions def ko parce que defoon na ko waaw te heure baa ngi dem te bugguma dara lu ko naxari ndax man yéen rek laa am yàlla na seen jàmm yàgg suñu heure bi jot na 1 heure de temps la tey 11 heures heure Paris 21 heures heure Paris ci ngoon ngeen ñëw ñu dajee fi 8 o'clock UK time 20 heures heure Sénégal 8 o'clock Gambian time 3 heures New York Aminata Dramé dina doon midi ci yow ngeen ñëw ñu jàkkaarloo fi toog waxtaan yéen ñi ma doon seetaan yépp bëgg naa leen gërëm naa leen ma fàttali leen ne centre unique moo am xeet yu neex yi nga xam ne sa mbàjji sa biir néeg sa rideau sa loxo sa yaram sa lépp boo fa demee ñu jaay la ko di nga kontaan 77 638 78 79 bu leen fàtte ne suma anniversaire bi li ma bëgg cadeau mooy verre yu ñuul ak parfum bu cher ku ko am nag ma ko yónnee ku ma laaj suma adresse dina la ko jox nga poste ko fa ku mënta yónnee dimbale leen ma rek téye leen li ngeen jot a am waaw man verre yu ñuul daal bëgg naa ko ak parfum bu cher leneen lu ci des nag moom koo xam ne taalibe bu jigéen nga te rafet te amoo jëkkër ba ma ñëwee seet sama jour anniversaire ba ma joxee xéewal ma barkelu dina ma neex lool moom parce que dama bëgg gudd fan yéen ñu mënta ñëw Amérique jéggal leen ma ko ndeysaan kontaan naa ci teew seen kanam Dame Thiam maa ngi leen nuyu Alaaji Pape Tine Binet Diop Munaas Kase Fatima Zara Aminata Dramé Xadijatu Jum ci ñu fiy jiitu nga bokk
maa ngi leen di nuyu bu baax suma ay nit yéen ñi nga xam ne nag xaw ma seen tur yi parce que seen compte yi moo demee noonu maa ngi leen di jéggalu faa maa ngi lay nuyu Soose Biram maa ngi lay nuyu bu baax kontaan naa ci yéen kontaan naa ci seen jëmm jërë ngeen jëf bu ngeen ma xoolee kontante gi ngeen di am lu ko raw laay am ci yéen wala yàlla xam na ko tey ci bëccëg nag na ngeen ñëw teew dama leen di jox benn wirdu woo xam ne kenn ci yéen du ko wirdu weer te yàlla mayut la wërsëg ba nga xam ne yow am nga wërsëg tey laa koy joxe ci bëccëg bi incha allah na ngeen préparer seen capture d'écran mën naa ko joxe ci commencement bi mën naa ko joxe ci fin bi waaw parce que dëkk bi dafa métti ma yëg ne dafa métti te yàlla may ma baatin ma war leen koo jox pour ngeen barkelu tey ci ngoon incha allah heure bi may live rek ci compte bi ban heure laay live bu dee Sénégal nga nekk 20h ci guddi bu dee Gambie nga nekk 8 o'clock bu dee France nga nekk 21h bu dee Angleterre 20h bu dee New York 3h laay live maa ngi dem julli ji fajar yàlla na seen jàmm yàgg kontaan naa ci yéen jërë ngeen jëf yal na leen yàlla sàmm thank you so much da ngeen ma bëgg ba ma yëg ko ba mbëggeel gi daf may def kersa waaye wallaay maa leen raw yàlla na seen wërsëg nekk ci man suma wërsëg nekk ci yéen ci xam-xam ci am ci jàmm yàlla buñ lorante buñ dem ba lorante am suñ diggante bugguma loolu jërë ngeen jëf waaye tam bu leen fàtte ne novante na fan yi ma maa ngi ci mbëggeel gu neex barke Sëriñ Tuuba suma gel bi de moo may julliloo naan ma papa xam nga da nga am diine del julli man duma daan julli de man xëb soobu gudd ba julli léegi nag keroog bi may julli ma sëgg rek ma ruus nag ma ne yàlla désolé ah man yow rek laay jaamu mbëggeel mën na lu ne nekk damay dem julli ji suba def allahumma alayka muhawali wa bika malazi wa ilayka iltijaay wa alayka tawakkuli wa bika siqati wa la hawlika wa quwwatika ihtimaadi ba mu jeex ma def musabaatul asri ma def yaa man azharal jamila ma laazim su ko defee nag ma dugg ci faate bi niyati ismil azam ak sirru ziyaara su ma paree def juróomi téeméeri salaatul faatiha dem tëddi lu waay wax ma dugg ci àdduna dafa am benn solo yow waaye lu rek yaa koy def na lépp doon kumpa bañ daje yomal xiyaam lépp dina leer wala aqibatu lil muttaqina jërë ngeen jëf baay baay